ngir ngeen mën di jot suñuy vidéo saa su ne da ngeen di bindu maanaam abonné ci chaîne bi di Kàggu Wolof ngeen di commenter tey partager vidéo yi jërë ngeen jëf. kon dañu daal di jox rek sëñ Abdou Lahad Ka moom it mu doon ko ñëpp xam ci waar wi mu yëngu ci wolof mu daat ciy def ay njañse yoo xam ne ñëpp danañ ci jëriñu sëñ Abdou Lahad bismillah. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله حسبي الله وما توفيقي إلا بالله بجاه جار البديع وخديم الشفيع بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد وجعله ذاكرا وشاكرا أبد فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما صدور قوم يشرحا للدين والنور والإسلام كل حين فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi nuyu bokk yi fi teew di wax mbaa jàmm ngeen yendoo bëggante sax di baagante ci diggante martoog dékk bi ñu nekk te sëñ Abdourahim doon ko junju moo waral nu ubbee li nit ñi miin ku ko ubbee ci wetuk diine ne ko noon na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm lañu tàmbale bëgg mu jege ko jóg wolof waaye ndem danoon ne ci diggante martu ak dékk diggante ab lare akub dékk moo jur loolu waaye noo ngi sant bu baax ci waxtaan wi sëñ Abdourahim doon def te indi ci ay tomb yu bari yu am solo yoo xam ne deesut man fu ne nga juqi fa waaye foo ci tiboon tas rek dana am ak yaatal gu bari goo ci mën a def lu jiitu loolu nag di am mbégte ci jataay bi di nuyu bokk yu ko taxawal waaye di jiital ci nuyoo boobu sëriñ Mouhamadou Moustapha Diatra moom bàyyi sëriñ Diatra di kër gi nga xam ne foofu laa jàngi alxuraan di ko jaajëfal ci bëgg xam-xamam ak fonk gi mu fonk xam-xam ak ndaw yi koy jàppale ci loolu bay taxawal jataay yi Cheikh Mouhamadul Bachiru noo ngi teg nuyoo bi ci sa loxo ngir nga jàllale ko ci mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi ak sëñ Ousseynou Diatra di rafetlu nag maanaa wopp wi ngeen jël boole ko ci wopp yi ngeen tëral maanaam thème bi ngeen jël boole ko ci thème yi nga xam ne yéen a ngi koy joxe ci koor gi di ko waxtaane dara ëpp ci solo nag wopp wi maanaam thème bii ngeen tànn ngir war koo waxtaane dara ëpp ci solo maanaam benn ci thème yi ëpp ko ci solo ndax lii day dellu ci sa bopp dellu ci li nga nàmp dellu ci ki nga doon te néewaana nga gis ci jataayi waxtaan yi ñu koy jox gëdd ba ca war di ko boole ci seen tomb yi ñuy waxtaane at yi nag gis naa ne bokk yi ñu ngi koy def ci béréb bu waxtaanukaay yi
danay faral di wax ne am réew du mën a jëm kanam mukk ndare dafa ginnaawal yaar lekkam ak làkkam. réew mu du lekk ak lekkam du làkku làkkam faaw dañ koy làkk wër rek. kon day yaar yoo xam ne li feeg bawunu ko xel fa nu bëgg a jëm fa nu bëgg a dox ci ay jéego àgg fa dana jafe ngir nu àgg foofu. bu dee ci wàllu lekk gi ni ki économie ni li nu dal ci wet googu moo nu nam ma dal ci geneen wet gi. bu ngeen seetloo tubaab yi li ëpp ci li ñuy dunde fii ci réew mi léegi ñoom ñi ngi koy jël di ko nal di ko njambaan di ko njafaan di ko defaraat ay jus di ko indiwaat fii ci réew mi dina ko jaayaat def ko ci ay anam yu góndee yoo xam ne day tax nga xemmem ko. noonu ñu nu def nag ci lekk gi bu nu yeexee nu def na ko ci làkk wi ndax am na ay tubaab yuy ñëw fii di jàng wolof te niñ koy jàngee yow mi dëkk ci réew mi boo góorgóorluwut ñu wax la ci làkk wi loo xamut mën ngaa wax ba noppi doo ko mën a layal te ñoom mën nañ koo layal ndax lenn lu ne fexe nañ ba wutal ko ab teguwaay. yaakaar naa sëñ Ousseynou indi naa fii ay yoon ay tubaab yu jógee Amérique ñu ñëw fii ci béréb bi di ko seet si te ñooñu leen fi indi woon dañ fay ñëwoon ngir jàng si wolof. ñu nga jóge ca biti doon nit ñu xonq làkk wi ñor leen ba ñu ñëw fii ngir jàng si ko. ma indi leen ba fii yaakaar naa loolu te nga ci sa bët. kon li nu dal ci wet googu mën na noo dalaat ci geneen wet. li sëñ Abdourahim doon jàmbat nag li ko jur mooy maanaa réew mu ñu yilif ñetti téeméeri at yu tegal yilifuk doole not ko ci lekkam not ko ciwu làkkam not ko ci mbatiitam bàyyandi ko bàyyi jaar ci bunt bi wëlbatiku jaar ci poxla bi mooy fenêtre mu mel ni dem na te demut li ngeen di woowee colonisation bi ba léegi mi ngi fi des. moo tax anam gi muy jàmbat lu leer la lu manu la waaye nees di def ba jëmmal ko du yomb ndax ñi ko waroon a taxawee te jiite mbir mi gëm-gëm bi war ci loolu ba léegi nekkagut ci ñoom. la ca toppit mooy tërub système bi nga xam ne moom lañ tëralee njàngin wi maanaam tërub njàngum réewum Sénégal ba léegi dafa tugale maanaam defaguñ ko ci anam gi dëppoog gi réew mi tollool ci ay ndawam te loolu nun ñiy gëstu ci wet googu gis nañ ne sëriñ bi li mu ci liggéey kenn xamul nu mu toll. bokkoon na ci xeex bi gënoon a fés ci xeexam mooy fexe ba nit ki maanaam doon ki mu doonub sénégalais di jullit di nit ku ñuul. loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey boo xam ne bi nuy gëstu ci yeneen kër yi ci yeneen woroom xam-xam yi way ci làkku réew mi gis nañu li ci sëriñ bi def loo ko ci ay ñoñam kenn fekk ko ci. su ko jaralee mu yar ci environnement maanaam ci kéewu moo xam ne sëñ bi fexoon na ba faxas kéew ma ba setal ko ci jikko ju dëppwut ak jikkoy jullit guddi ko jóg nit ku ñuul waaye ci làkk wu leer wow wolof ba kenn daawul ne ci biir kër sëriñ bi yaroo fi mbaa nga yaroo ci ñum yar ngay ñemee fésal waati tubaab mbaa ngay coluk tubaab. kon moom teeloon naa xam ne diine du làkku kese
diine du mbatit. ñu bari bu ñuy demee ci réewi naar yi jàngi bu ñuy ñëw dañuy indaale mbatitum xonqe nga xam ne dañuy jëlaale aaday naar indaale ko ci yëf yi. ka jàngi tubaab loolu da koy dal. sëriñ bi nag da doon fexe ba nga jàng diine xam diine te doo naare, nga jàng boo doon jàng tubaab bi nga jàng tubaab te doo tubaabe ni sëñ Abdourahim doon def léegi. moo taxoon kenn daawul ne fig ronam daan fésal waati tubaab yooyu. am na kilifa gum mas di bindloo mu bind ba kayit ga jeex mu ñëw ne ko Mbàkke kayit gi di daa manqué. sëñ bi tàng jër daal di fatu woolu sëñ mat dem mu ñëw mu ne ko moom de mat naa gën a yee bu baax de. loolu la ko wax mu dem laaj ko loo wax sëñ bi mu nettali ko li mu wax mu ne ko lee yow kay yaa ko def da nga waroon wax ne ko kayit ga daa xees. kayit ga dafay yées xees ak yées nag boo ci wax baax na Saalu may wax xees Kajoor ak Bawal di wax yées. kon sëriñ bi daana jubbanti ak a jàqee ci làkku wolof di ko jàngale di ci jàqee. buñ masaa wax ne lëg su lekkee alom na ko gërëme cooy mu ne loolu wax ju yàqu la. ke rëccal doomu alom ba ci gémmiñ ak cooy ba mu mën caa jot lay gërëm te mooy kooku mooy sunu borom. li mu doon tudd nag ci baati tawxiid yi man bu ma déggee koy waare ci tawxiid ci wolof di waxe ki wolof di ma ko joxe ni ko arab di yége du ma ko ni yége noonu. loolu li ma ci dimbale nag mooy damaa jonjoo woon ak mag ñi fi newoon ñoom yàlla suñu borom lañ lay wax. yàlla suñu borom ni ma duggee baat boobu ni may duggee boo ne ma borom bi tabaaraka wa taala borom bi tabaaraka wa taala day mel da nga ko sàllalu ci man borom bi tabaaraka wa taala waaye yàlla suñu borom boo ko waxee poids bi muy am ci man ndax suñu moom la wax suñu blaat yàlla suñu borom loolu dafa maanaam dal gi muy dal boo dee boolof du bokk ak ñi la koy jox ci dégginu ñeneen ñi. kon sëriñ bi dafa rawoon jamono. li ñuy wax alphabétisation bi xew nii mooy jàngal nit ki ci xam-xam jàngal ko ci xam-xam ci làmmiñu boppam waaye ngir yàkkamti akuk dabe. sëriñ bi ba mu koy def ke booba xewagut daana laylu suuf ba mu set ñu defal ko ci ay kees mu ciy tomb ay tomb di ci jàngale wolof. sëriñ Tuubaa kon moo njëkk jàngale wolof. tomb yooyu mu daan tomb xam-xam yu xóot ki àgg ci dayoo ci benn niveau bi ci xam-xam maanaam li sëñ bi di jàngale foofu xóotaay bi maanaam day mel ni bu doon mbir dañuy wax yuqu ga wala yuur ga lay jël tënk ko ci xam-xam. ndax mag mu ñëw di jàng si nga bëgg ko jàngal xaraf lettre bëgg ko jàngal kalima mot bëgg ko jàngal jumla phrase war koo firiwaat bëgg ko jàngal faratay njàpp ak ya ci aju ak sangoog yooyu ci mag bala ngay nopp ci moom boo yeexee sax mu dem bàyyi la. léegi nag day jël xam-xam bi rek moom gaaw ci yàkkamti sotti la ko ci wolof jàngal wolof mi ngi yem ci damane mu ne ha. loolu waraloon mu jaraloon ko mu daan tomb ay tomb yu xóot yoo xam ne lam cay joxe ci xam-xam maanaam dunduk àdduna gi rek ci tombam yooyu. dafa wax ne digaale ñeent la te loolu buñ demoon ba jàng yu mag yi ci université yu mag yi yóbbu fa xam-xam boobu ngir ñi soxla réew mu jëm kanam ci ak dal dégg nga ci juboo ci déggoo ñeent tomb yooyu rek sëñ bi leeral na ko. digaale ñeent la ñu ne ko ñeent yan la mu tomb ñeenti tomb daan ne diggante jaam bi diggante yàlla sunu borom ak jaam bi. tombum ñaareel bi mu diggante jaam ak mbokkam. beneen bi mu ne diggante mbokk ak mbokk bi ci des mu ne diggante jàmbur ak jàmbur. digaale yent la diggante jaam bi ak boromam diggante jaam bi ak moroomum jaamam diggante mbokk ak mbokk diggante jaam mbokk ak jàmbur. kon ñeent ñi àdduna ñeent ñi rek nga fiy digaale mu ne ñeent ñi nag kenn ku ci ne am na yett yu la war ci moom.
yàlla sunu boroom, sa mbokkum jullit, sa mbokkum jegeñaale, jàmbur bi nga dëkkal, ñeent ñi ñoo fi nekk. mu ne yàlla sunu boroom bu doon ku ñuy wàccool mu ne ñett nga warloo ak moom. lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. lii nit mënta góorgóorlu ba génn yàlla sunu boroom ci loolu. lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. léeg-léeg ñu bare bari danañ góorgóorlu ci digal yi ak tere yi, waaye lu mu dogal na la neex moom mooy yëf. sa mbokkum jullit ñett nga warloog moom: soppante, wóolante, dimbalante. nit bu fekkee ne sopp nga ko mu sopp la, nga koy dimbale mu lay dimbali, ngeen wóolante, jàmm rek mooy am. sa mbokkum jegeñaale mooy ki nga bokkal famille, ñett ngeen warloo: bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. nit su fekkee ne seeni pexe benn la, ngeen yéenante jàmm, lu ngeen am bokk, jàmm rek ngeen am. mu des nag jàmbur bi nga dëkkal na di jullit, mbaa muy chrétien, wala mu di siif, wala muy ko gëmul dara, waaye ab jàmbur la yéen a dëkk ci quartier bi, mbaa sax ci génn kër gi nga luyee ci kaw mu luyee ci suuf, waaye jàmbur la yéen a dëkk. mu ne kooku ñett ngeen warloo: bu ko bañ, bu ko xeeb, bu ko yab. nit soo ko bañu la, xeeboo ko xeebu la, yaboo ko yabu la, jàmm rek. lii mën nga koo dund ak kon ay jullit, mën koo dund ak sa bokk ñi nga séqal am réew, mën koo dund ak ay yéefar. nga xool sëñ bi jàngale na yàlla, jàngale jamono, jàngale àdduna bépp ni ñu fiy dunde ci jàmm. kon moom moo njëkk doon jàngale wolof, ba noppi samp nag ay kuréel yuy jàngale wolof. di bind ci làkku réew mi. sëñ Musaa Ka bi mu koy njëkk di way wolof, arab la doon def. sëñ bi ne ko dee ko def wolof, ne ko sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma koy way arab daf di arab, te nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax. moo ko digal mu di ko def wolof. kon sëñ bi kon liggéeyal wolof dafa bokk ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci ku ko xam. wolof mas naa wax sax wax ju yàlla suñ borom làkk na fii wolof ci Sénégal. xam nga loolu boo ko waxee wax ju rëy la. yàlla làkk na wolof. ndax li sëñ Abdourahim wax sànq ne war ngeen a bëgg arab ndax nangam ci ñi koy wax, ne salaahu salaam moo ko wax. am na ñoo xam ne sax nee nañ xadis boobu wérul, waaye même bu wéree soo ko toppee noonu rek mën na laa yóbbu ci gënanteeg, maanaam mën na laa yóbbu ci ta'assub, gënanteeg aw làkk wala gënanteeg aw xeet. te nit ñi ngir ñu yeewu ci wuuteeg làkk yi lu simple la. yàlla moom bi mu koy wax jubluwu ci ngënante, maanaam kéemaanam la ci jublu, la doon wane foofu. dafa wax ne bokk na ci sama kéemaan yi, maanaam ci ni ma binde nit ñi ci wuuteeg seeni bind, seeni jëmm ak seeni làmmiñ ak seeni melo. wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin. moom jubluwu ci dara lu dul rek kéemaan la ngir ñu waaroo ci. yaay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala sax kenn ku ne àddu nga gis wuuteeg kàddu yi, nit ñi niñ bareeg ni seen baat yi wuutee. léeg-léeg nga gis ñaar ñu bokk ñoo xam ne dañuy niroo baat ba, boo gisul jëmm yi da nga naan diw diwa. gisit jeexiti ay bokk ni muy amee ak niroo ci ay kàddu. nit ñi itam der bi leen yàlla bindee, ñii weex, ñii xonq, ñii xeereer, ñii xaw a jëm tuuti ci mboq. lépp mu ne li ma ci jublu rek mooy ngir ngeen waaro ci, xam ne maa mën a bind ba bind ñu mel noonu. wuute gi mu wutale nit ñi defeen ñu nekk ay giir ak i waaso, dégg nga, askan, dara waralu ko lu dul ngir ñu jéem, kenn ku ne jéem a wuti morom ma ngir xamanteeg moom, jariñeentoog moom, xam la kee bindoo, la muy dunde, mbatiitam yokkonte googu goo xam-xam. ndax doomu aadama yi ñi ngi yokk
jokkoo ci seen diggante. Yàlla dafa jël mbir yi tasaare ko, nit ñaa ngi jàngante ak ko yokkante ci seen diggante. inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. kon sallallahu alayhi wa sallam moom bi muy ñëw di jàngale sóoraale woon na loolu. moo tax mu ne rikk waaye bu leen jël ngëneel di ko jox ñii làkk arab teg leen ci kaw ñii làkk wolof wala ñii làkk yeneen làkk yi yu dul arab ngir jàpp ne ngëneel la ci ñoom. nit ñi gënantewuñ ciy làkk. laa faddala li arabiyyin ala ajami illa bi taqwallah. kon gënanteeg ay làkk moom loolu moom jërul sax di bàyyi xel. waaye nag nu bàyyi xel ne nun itam ni ñu koy bañalee tubaab yi di ko bañalee arab yi nañ koy bañ ñun ci suñu bopp nun wolof yi. nun itam léeg-léeg nu imposé wolof ci kaw gaañi maanaam ñu galeen ci gagu metti goo xam ne day mel ni wolof it dafa tege ci kaw làkk yépp. nañ ko jàppe jumtuwaay boo xam ne jumtuwaay lañ ni jumtuwaay yépp rek. jumtuwaay bu ñuy jànge xam-xam, jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo ngir àgg ci ak yokkute ak jëm kanam, jumtuwaay la boo xam ne dees ci jaamoo yàlla. tudd naa fii léegi ne suñu borom làkk na wolof, loolu ci sëñ Sàmbay laa ko déggee. sëñ Sàmbay ci boppam delluwaay la boo xam ne yaakaar naa ci marajaan yi yiñ gën a doyloo tam mat ko ci la bokk. moo wax ci làmmiñam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne am na ñett ñoo xam ne de li ma dal ci ñoom jaam bu ma nammatee dal ma balaak sama borom lu ko soob wee. tudd ca Buur Siin Kumba Ndoofeen, tudd ca keneen. mu ne nag fa mu fekk Buur Siin ak fi mu ko indi ak ñaar ñooñu mu wax fa mu leen fekk ak fi mu leen indi, nee na sëñ bi da caa teg ne jaam bu mu ko namatee dal mu balaak boromam lu ko soob wee. daan ne keroog suñu borom làkku may arab làkku may farañse, wolof yu leer nañ la wax ak man. sëñ Sàmba wax de neen dane ma na nga xam ne sëngkat lëf lay jar fa mbaaw. yàlla ko wax de ma même bu dul loolu làkk wolof làkk la ni làkk yi, waaye na nga bàyyi xel lenn, làkk wu yàlla wàcce sëñ Tuubaa du làkku caaxaan. sëriñ bi muy ñëw ci jamono ku yàlla programme la, ku yàlla waajal la démb lootaabe ko. wax jamono bi muy ñëw Tuubaa li man balax al mi'ata rabi'ata ba'dal alf xadis boobu ngeen it maanaam mbirum sëriñ bi lépp lu yàlla programme la akub yonentam, ngir xamoon na ne xet li gëm nar a xet li jaam ñi. sëriñ bi yàllaa ko def muy jumtuwaay yërmande ñeel mbindéef fi. kon buy bàyyi xel ci ak ñëwam waxtu ñëwam ak askan bi muy bokk bi muy wàcc, jàpp naa ne du ko dugal ci làkk woo xam ne day doon làkk wu amul njariñ wala làkk wu doy di. kon làkk wolof feeñ gi ci sëñ Tuubaa feeñ rek doyoon na sëkk ab tegtal ci ne làkku sacré la, làkk wu am solo la, làkk wu waajal boppam la ngir lu ne. duggoon ak melaw Seex Bamba baax ak wolof du feeñ, ndemoo melaw yónneen ba waa Màkka daa ko jiiñ, Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, dadaa làq ay daif di fat law ba yaa ki seeñ. ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam ya amti ko. kon feeñ gi ci sëriñ bi feeñ rek doyoon na sëkk. liggéey ci làkk wolof kon mënees na cee sukkandiku ngir wéyal maanaa gisiin sëriñ bi da daan gis ca ceew. homme de vision mooy kuy gis ca ceew. wéyal aw gisiinam falay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi, yooyu yëpp bu ñu ko junju xamoon ne bu nu dëree te taxaw lii sëñ Abdou doon junju léegi danañu fekk ci biir njàngalem Sëriñ Tuubaa lu xàll lu dindi lu résoudre lu faj jafe-jafe yi tëraliinu dundin wi ci làkk wi ak ci dundin wi.
Sëñ Tuubaa waajal na ko te bala nga koo xam ngay gëstu mbir mi gëstu ko ci mag ñim yaroon gëstu ko ci mag ñim ci bindloo gëstu ko ci moom ci boppam taxawaayam ci làkk wolof te da ko neexoon lool sëñ bi daana tàqamtiku làkk wolof. sëñ Musaa Ka ngi nett li jamono yi mu nekk Gabon ci nattu bi dafa am ñaari nit ñu doon xuloo ci benn parfum ci gët am koo xam ne morom mi da koo diggoon gëtt gu mu ko war a jox joxu ko mu koy metti lu di ci xuloo ak moom sëñ bi nee na ñoom sax seeni wolof leerut waaye nee na diir boobu ñuy xuloo ci làkk wolof rek la wolof yu taq la waaye nee na sëñ bi nee na mi ngi am bànneex mi ngi am plaisir ci gëj a dégg gum gëj a dégg làkk wolof di tàqamtiku ak a toqamtiku ci waxin woowu muy dégg ci wolof yooyu ñuy wax. sëñ Musaa Ka moo koy nett ne keroog la Bàmba njëkk a gis minar rijaal wolof bu naa damane dëkk Sénégal mooy ba fa sëñ Malaamin ak sëñ Maam Si Anta demee keroog la Bàmba njëkk a gis minar rijaal wolof bu naa damane dëkk Sénégal kon tu mu ranke woon na lool booba ndem nag sëñ bi noonu la bëggee woon làkk wi noonu la ci sonni woon yar ci ay nit day jaadu nu jël làkk wi ñun ñaari jël nun murid yi jëlug noo ko moom ci la nu juddu xeex ci xeex bi sëñ Ibrahima doon wax noo ngi koy sant daf may fàttali yu bare li muy wax nii waat yooyu muy tudd dajale nañ ci lu mat 20 junniy waat yu tofal ci waati démb yoo xam ne li ëpp ci ndaw ñi ñenn ñi xamatuñ ko wala sax waxeetuñ ko te muy waati wolof jumtuwaay yu yees yi xew bu ci nen nattoon nañ ko yi muy wax yépp ci académie wolof ca la génne waat yi ngeen fi dégg yépp booba sëñ Fallou Cissé rahmatullahi alayhi moo fi nekk doon ku jàmbare ci wolof yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko daan sotti ñu koy nal ak a gësëm ak a yëlëb dégg nga muy sotti ci ay waat loo xam ne kenn xamul nu mu toll lu mu waddal rek nu gaaw ko bind gaaw ko karmat bokk yu bari nekkoon fa sëñ Abdul Xaadir Kebe ñoom sëñ Seex Loo ñoom sëñ Ousmane Loo Seex Baara Faal bokk yu baree fa newoon daan bind lim daan wax moo jur yii daanañ ci sonn nag coono bu metti ndax waat yi mu fi wax nii dañ ci daan xuloo bu metti door ko wéyal jollosu bi ñu ko indee jollosu ngir boobu ñuy sàkk téléphone lu mu tollool dañoo wax ci dafa am ñu ne joor boobu boo indee baat ñu war koo sàkkal baat ba lañ koo nangu danañ indi loola lu mu tolloo woon démb ak nan la mën a tolloog liñ soxla tey am ñu ne joor am ñu ne ayyu ñu ne joor day ñaare ki nga koy def koy séen la mbaa dara dox seen diggante man ngaa gis nit joor ko man ngaa ne ci aw sàkket dox seen diggante nga ne ci bitti mu ne ci biir nga ko ci fay nga koy joor muy dégg ñu ne itam loolu bëccëg nga koy def nit ñu ne xëyu ñu ne guddi lañ koy def nit ngir bañ a jaar ci turu nit ki ngir keneen di ko dégg di saay-saay bu ëllëgee mu mën a jaar ci turam wala yu mel noonu xëy ñu dem bam yàgg ñu indi jollosu moo ca gën a jege woon ak téléphone ndax cunkóori fas yi ak i xànc ak daggit xotti leket yi daanañ ko jël takk ko nit ne ca tool kër ba wala mu ne ca ginnaaw ngay wax ak moom muy jaar ci fil yi di wéy mel ni téléphone loolu nag ginnaaw buumi jokkoo moo fi newoon boobu jamono ci li njëkk a feeñ moo gënoon a jege ak jollosu te jollosonte mooy waxante boo xam ne day am lu dox seen diggante lu xaw a gudd moo taxoon ñu tànnoon jollosu dégg nga waat yu bari noonu lañ ko doon natte ba baat yu bari yu tasaaroo ba agsi fii léegi wax dëgg yàlla ndaw yépp di ko waxtaane ci mbaali jokko yeeg dégg nga lënd gi foofa la jóge woon fi ne boo doon wax ak nit ñi tey ne mën ngaa wax ak ñoom ci làkku wolof mboolem lu ñuy waxtaane nii dañuy jàpp ne wërta mën a nekk su ma ne la woon tey dama xëy bëggoon a yóbbante sëñ Abdourahim mii
mu gaaw demal ma marché jëndal ma fa 12 mètres maa ngi ñëw mu jëndal ma 12 mètres ci 12 mètres yi tiise bu verte yóbbanteel ma ko sëñ Moustapha Lo mi ci oto bi balaa 18 heures ci waxin bi ma bëggee def loolu nag bi ma xool sama téléphone bi fay mënuma koo envoyé ma ne kon naa gaaw dem ci ordinateur bi ci kaw taabal ji envoyé ko audio wala vocal pour mu gaaw waxal ma loolu fi ne li ma wax nii man ngeen ko dégg fi ne lii wolof la pour yéen lu leer naññ la maanaam koo ko waxal ci wolof yi moo xam ko dama xëy yeew bëggoon a téléphoné sama téléphone fay su la neexee nga ne dama jóg bëggoon a jokkoo sama jollosu yasara gi yàcceeku ginnaaw jollosu gi yasara gi dafa yàcceeku ma ne naa nga bëgg wax ne naa gaaw dem kon ci taabal yi ci kaw ordinateur bi ci kaw taabal ji envoyé ko vocal ma ne kon naa gaaw dem ci nosukaay gi ci kaw cempatang ji badd ko audio badd ko maanaam ma badd ko ndéggat ngir mu gaaw demal ma fa jaba wutal ma fa ndimalu nu tax tiise bu wert ndimalu nu tax 12 mètres ci fukki ñay ak ñaar mu wutal ma ndimalu nu tax ci fukki ñay ak ñaar maanaam yooyu fi ne ngir wax la ne la waat yi moom mi ngi fi woon lees mën a jëfandikoo la ba mu jeex nga wàcc fa arab fële wàcc fa wolof fële wàcc fa tubaab fële waaye ginnaaw dañoo ne ci diggante ab lare akub dëkk diggante martoog lankilim tubaab di nu xëccoo arab di nu xëccoo nuy waxanteeg ñaari mbooloo yooyu léeg-léeg ngay wax ba mu yàgg waaj yi nga jox ko lool boo ca la raxul arab du ko xam nga sànni ko kii boo ci raxul tubaab du ko xam nga sànni ko waaye bu dee wet googu moom waajalee soon na lépp loo xam ne rek lu ñuy jëfandikoo la ci jamono jii ak démb nga mën ko fekk ci waati wolof dafa mas am ku ñëw ci sëriñ bi dib saalum sëriñ bi nag daana wax ne waxinu saalum neexoon na ko lool waaye dafa wax ñaar nag yu am solo yu mat a bàyyi xel daf ne waaw ñoom de seeni wax day néew waati tubaab lool te day li ñuy wax day doon dëgg fi ñoom kon làkk wi bu fekkee ne li ci waa ji wax dëgg lay doon fi moom rafle ci waati jàmbur sëñ bi junj na junj foofu saalum bi dafa ñëw ne ko Mbàkke man de Mbàkke maa soo ngi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la Mbàkke maa soo ngi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la dama doon kii songu ngoro daal ba ma demee daal ñu xool ma bët bu aay daal nga xam naa lañ ma teg bari ma ñëwoon nag dikkal si la Saalum danay masque yet ci suuf dana ko yóbbu ci kaw lu bari ma dëkkal si la dikk sëñ bi nag daal di bëgg lool ci li mu wax daal da ngay seet lii rek jox ko ab lim mu dem ngoro ga neex lépp jàppandi mu dellu si ne ko man de Mbàkke maa soo ngi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la ba nga ma joxee lang maay jox ba ma demee fañ ma yàkkawliku ma dëkk nag dala sant sëñ bi ne seetal lii rek benn baatu tubaab newu ci kon sëriñ bi moom daana ko bége sàkk ay nit ñu cay way di bind di ci jëm man xesru na waajibaat lii sëñ Omar Abdourahim doon wax léegi ci bu njëkk jaaykatu caaf beeg loolu ngeen di wooyee meer mag ñooñu ni ñuy wolofee fii mu ne man xesru na waajibaat sama wayjur
sëñ Malick Bassine si muy way juróom moo ko jàngal te ci wolof la leen ko jàngale ñoom jigéen ñoo ñëpp dañ ko mokkaloon nga xam ne da ko daan dafa am sax nu mu ko daan taree noo xam ne day jàppandi ci moom yi jomb ci sun borom ak yi dagan ci moom dañ ko daan mokkal ñoom ñëpp ci wolof leen ko daan jàngal. sëriñ bi am na soxna Musle ak soxna Maymuna baaxiyaatu saalihaat bi am na lu mu ko daan gungee ci ñoom lu mu leen joxoon loo xam ne wolof la wala ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bu ci ne bala nga ko wax day am loo ko daan gungee waaye man ba ma ko déggee booba ba léegi dama ko daan jëfandikoo waaye bu ma koy wax ni muy neexee ci man nag li ma ciy yëg bokkut ak ba ma daan wax rek baaxiyaatu saalihaat boo xam ne dama naan subhanallah bu noppee wax ne alhamdulillah déedéet moom bala ngay wax noonu bala ngay wax baatu subhanallah dafa am looy njëkk a wax dalay dàqaloo lépp lu yellul ci sunu borom waaw ci baati wolof lay doon de ba nga dàq ko ba mu dàqu koo xam ne day dàqu dem te dootul dikk nga door a jëfandikoo walhamdulillah daal di indi saxal goo xam ne day saxal nekkuk yàlla te ni mu ko tëggee ni ko sëriñ bi tëggee loolu bu ko nit ki mokkalee ci nga yëgee waat yooyu nga doon wax gànjaru gim gànjaru waaw ba ngay waxee ci laa ilaha illallah ba kon sëriñ bi li ma jublu wax rek mooy da daan jàngale wolof di woote jëme ci wolof da daan daawa ci wolof kon làkk wolof manees naa wax ne kon jumtuwaay la boo xam ne waajal na ñoñ wolof ngir ñu mën a jëm kanam ngir ñu mën a àgg ci seen borom ngir ñu xamee ci seen diine xamee ci seen àdduna te misaal yi ci sëñ Abdourahim joxe li tax ma ne mbir mu jafe la mooy ñi ngànk réew ma ba léegi yëgaguñ loolu waaw parce que ñi ci aneer yi rek ñoo ko yëg waaye ñoom ba léegi yëgaguñ ne làkk wi àgg na foo xam ne lépp lu ñuy jàngale ci xam-xam yu kawe yi mënees na ko yàq ci ndabul wolof ngir taajal ko nit ñi ñu sukk ko waaw ndax mag ñi waajal nañ ko mi ngi tudd léegi sax xam-xamu mbay ne lu tey ñu jàngal leen ko bala ngay xam rek njariñul li yàlla dencal wolof nga di ci gëstoo ko lu ñutu sëñ Malick Bassine si dafa am lu mu wax ci mbirum mbay loo xam ne dañ ko waroon a bind jàllale ko ci dégg nga l'école yu mag yi jànguwaay yu mag yi daf ne dañ ko ne daf ne njàngum mbay dana mokk ñu ne ko moo ne sëñ bi siiw na ne njàngum mbay du mokk mu ne ah kay njàngum mbay kay dana mokk ñu ne ko mu ne waaw mu daan ne mu taw nga ji loolu de ku ne xam na ko ruuj daf ne ruuj jot nga ruuj loolu de ku ne xam na ko mu taw nga ji nag ñu ne ko loolu de ku ne xam na ko mu ne mu ñor nga góob ñu ne ko loolu ku ne xam na ko mu ne lu des ñu ne ko xanaa xam luy baax ak luy bon mu ne loolu su yoon nekku ci baykat mënul ci nawet lu weesu bu xëyee wér rek dem tool baykat mënul ci nawet lu weesu bu xëyee wér dem tool mu dellu wax ne baykat dëgg ngir ñu xam ne baykat la balaa nawet a ñëw war na koo fekk ak yet war na koo fekk ak ruujeef wu set ruujeef gu set war na koo fekk ak jumtuwaay yu yees war na koo fekk ak jiwu wu set yett yi bu nawet di ñëw war na koo fekk ak baykat daana waxit ne réew mépp mbayee ci gën a ñeme métier mbay moo ci gën a ñeme njaboot moo ko ci gën a mën a dundal mboolem métier yi ñu ne ko mu ne waaw ñu ne ko lu tax mu ne ñi wér ci kër gi ñëpp dañuy daf ne ñi wéradi duñ dem tool ñi wér rek kay dem tool te du tee ñi wér ak ñi wéradi ñëppay lekk mag ñëppay dem tool
ndaw ñi ci bari duñ dem tool te du tee ñëppay lekk lépp ci jigéen ñi duñ dem tool te du tee jigéen ñi ñëppay lekk dëkk yi bu ñëpp demutit gan ñi moom duñ dem tool te ñëppay bokk lekk kon métier yi mbayee ci gën a ñeme njaboot mu ne nag da ngeen bay dugub bu baax te bay gerte moom gerte maanaam dugub la daan jiital ndax daan wax ni gerte mooy borom dëkk bi dugub mooy borom réew mi kon boo lii muy wax nii bu fekkoon ne tey sampoon nañ kuréel goo xam ne dañ leen di saytuloo mbatitu réew mi anam gu ci ne ñu wut kuréel goo xam ne nañ dem nañ buur rek ngir wuti loolu danañ fekk luñ soxla rek moo xam ci wàllu defarub néeg la gori bant defarub càkkar wala ba fa néeg fa muy dale ba fa muy yem sàkket ak ya ci aju wet gu ci ne rek da ngeen ci am lu doy loo xam ne bu réew mi bëggoon a liggéeyal réew mi dëgg-dëgg ci liggéeyin woo xam ne ni ko sëñ Ibrahima waxee day dellu ci réew mi maanaam liggéey maanaam dundal waa réew mi ci seenu anam ci seenu koj ci seen tolluwaay suñu yebalee ay nit yu gëstu ci anam gu ne rek danañ gis ne ndeke lii mi ngi woon ci réew mi te xamuñu ko waaye lenn lu ne ci tubaab bi lañ koy jànge wala ci naar bi ki dem jànge ci naar bi yaras googu muy wax da koy dal ki koy jàng ci tubaab ki jàng tubaab bu dellusee day daal di wut kër su ndaw beru fa def ab xaj ci bunt ba bind ci attention c'est méchant way juru boppam bu koy seet si sax day wut randiw ku fay jëm ci moom da ngay wut ab dëxal mbaa doo jékki-jékki rek dem ci moom itam dundin wi réew mi di dunde dootu ko yitteel di dunduk bitti gaa koy yitteel RFI lay déglu wala rajo yi tugal ya aju cee la mu bëgg a dégg su ko defee nag bu boobaa day maanaam day dafiy nett néewu fi waaye bu boobaa gàcceel na réew mi nag ndax bank yi mu doon toog di jàng toogu yooyu yettkat yi ko doon defar menuisier yi fii lañ dëkk ci réew mi ñi ko doon jàngal doomi réew mi lañ lim fi mu taxaw ba àgg foofu yëpp waa réew mi ko defal mu ñëw nag moom def réew mi noonu bu dee jàngkatu arab yi itam noonu lay def bu ñëwee moom itam day wut sikkim bu gudd ak yére yu gàtt yu toll ci yoo xam ne da koy ngor yelu ci waq wi dégg nga mboolem li ñu fi doon dunde li defar jikko yi lay njëkk a màbbu moo xam gàmm la gàmm gi ñu daan daje di ci waxtaani sallallahu alayhi wa sallam xam ay jikkoom xamu njàmbaaram roy ci moom màndal ci xol yi mu ne biddaa la biddaa ak xaraam daal mooy xeex mooy ñaari yat yi ëpp ci li muy xeex kooku itam bu boobaa gàcceel na réew mi kon tëgg réew mi ci ñooñu réew mi ci tëralin réew mi ci mbatiti réew mi ci démbi réew mi bokk na ci li gën a mën a li mën a yokku ak jàmbat yi muy jàmbat dégg nga li ko mën a dindi dara gënu cee gaaw delloosiwaat nit ñi ci njàngalem démb fexe ba li fi mag ñi bàyyi woon ñu waggar ko ba mu ne ci ay kaggu ne ci ay ŋara denc ko ci way ndare yi ñu xam ne lii mi ngi fii mi ngi ci ay kaggu dégg nga nekk ci kaake ak i faggul de su boobaa mooy mën a jur mbooleem lu fi jaaroon ñu am fuñ ko denc fuñ ko dëxëñ di ci sàkk nag di bind di ci sàkk di jàngale bu boobaa dañu am suñu sàqum bopp moo xam ne mbooleem lu ñu yittewoo lu ñu bëgg a defare sunum réew am na fu ñu ko dajale ndax dajale gi moo war a jiitu dajale ko ba lépp daje réew mu ne gox bu ne ñu fexe ba seen cosaan seen aada seen mbatit ñu bind ca buñ ca bindee dajale ko loolu lépp nag bu ñu ko dajalee ci kaggug boppam muy kaggug wolof goo xam ne maanaam yëfi wolof rek a fa nekk kaggu gu mel nii nga xam ne yëfi wolof rek a fa nekk su boobaa nag danañ mën a tëggaat réew mi summi réew mi sangaat ko solal ko mbubbum wolof moo xam ne ci wolof lay wàlle ci lay doxe ci lay lépp lu dul loolu nag bu dee ci ñaari kii yooyu la ñuy bàggante bu tayee noo nga ca naar ya bu beneen yoon noo nga ca tubaab ya di dox ci diggante weex ak xonq su boobaa nag daanaka ci giñ cagañ rek la nuy doxe kon jàpp naa ne loolu mu wax mi ngi fi
am nañu woroomi xam-xam yu ko man am na ñu ci bindoon dégg nga ñi ci bindoon ci yeneen làkk yi nañ ko wëlbati indi ko ci yeneen làkk yi noonu ma ko waxee ci bokk yu bare bari ñu ngi ci góorgóorlu jàng wolof ab xaaj la woon bu ñu jëloon ci académie wolof mbokk yi daan yéex a ñëw nga xam ne buñ ñëwee duñ dégg yenn waat yi ñu fiy fekk day doon gan ci ñoom ñu ko daan laaj ci la ñu waxoon Cheikh Lo mu ubbil leen kippaango gu ndaw goo xam ne da leen cay gàttandu di leen tatagal di leen fa jàngal wolof moo jur jàng wolof ci académie wolof boobu la juddoo liggéeyoon nañ ci daal liggéey yu bari yu ama am solo yoo xam ne léegi wax dëgg yàlla alhamdulilah te saaroona bokk yëpp a nga koy wax léegi nit ñaa ngi ko ñeme wolof dégg nga bëgg ko di ko waxtaane léegi mu des tuuti rek boo ab beneen liggéey boo xam ne jàpp naa ne itam war nañ cee jublu nun ñiy yëngu ci wàllu wolof te mooy fexe ba dajalee mboolem ñi yëngu ci wàllu wolof ci genn kuréel te li fi jot a jaar it ñu seggaat ko ndax am na ci waat yu baree bari yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo te noppeeguñ ca woon waat yu ñoppeegul la nit ñi jël ko wéyal ko te lépp lu xas wéy te jóge ci lu mel nii dañuy jàpp ne rek lu sax la te da ciy am ay baat yu bari yoo xam ne maanaa dese naa noppi kon jàpp naa ne ab liggéey bu rëy itam bu dee noonu ñi yëngu ci wolof dëgg la xeex bi ay ca noonu la na dem dégg nga ci reeteet leen ak anam googu nga koy jàllalee ak xawaleen a xusi léeg-léeg ginnaaw ñoom dañ nuy xusi loolu lépp lu ci am solo la waaye nu itam nu fexe ba tecc li ba teesal te tecc li teesal ak tecc li desoon na ci liggéey yi teesal ko tecc li ko mooy xoolaat yenn waat yi nga xam ne dese naa dëpp ak dëgg-dëggi la mu war a tollool ndax amoon nag juyoo da ci am léeg-léeg baat yoo xam ne bu amee juyoo dañ ko fay wàcc wéy loolu moo juróon yooyu daanaka su ko defee dajewaat xoolaat seggaat ko yëlëbaat ko dégg nga ba bu ñuy ñëw itam fekk fi lu leer nañ ñi loo xam ne bu ñu ko xasee samp rek maanaam dafay sax te duñ ci gisaat leen waaw làkk nag bind mooy li koy yokku donte le mbind mi mën naa am ay njuumteeg dara waaye bind gi rek na nit ñi ñeme di bind rek waaw su boobaa dana tax la cay des ak kus néew lu ñuy gën di wéy muy gën di am ay kii di sant bu baax ci waxtaan wi tabaarakallaahu am na solo di leen jaajëfal bokk yépp rek ginnaaw waajunu ko te li ëppoon ci wax ji li ci ëpp solo sëñ Abdourahim wax na ko dañ doon dolli rek waaw kon yàlla na yàlla defal nu tawfeex àggale yéen yi te àggale wolof fi sëriñ bi bëggoon mu àgg fa sëñ Fallou Cissé rahmatullahi alayhi daana wax ne moom bokk na ci li tax mu gënoon a sóobu ci wolof maamam ju ñuy wax sëñ diw sàngam ñang dama fàtte sa turwa moom la sëriñ bi waxoon ne ko des na tuuti ci kanam lépp lu ñuy laaj ci wàllu xam-xam danañ ko laaj ci wolof waaye ci diggante Mbàkke ak Tuubaa gi lañ koy laaj nee na bokk na ci li gënoon a joo ci muy yëngu ci wàllu wolof doon ci moom itam ko jàmbaare bari na baat yu bari yooyu gis nii ñu di ko wax ci li ci ëpp ci moom la jóge woon di jaajëfal bokk yooyu yëpp ak bokk yi waa wàllu wolof muy sunu kuréel googu ñu ciy liggéey ba am solo muy wàllu wolof wàlle ko la tudd wàllu wolof fekk wolof fi mu ne ci jafe-jafe nga wàllu ko waaye wàllee ko mooy fooy dem moom ngay yóbbu moom ngay wàllee ko nag mooy ñoo dem ci ñoom nga wàll leen wolof fexe bañ bëgg wolof moo tax ñu ne wàllu wolof wàllee ko muy kuréel guy jàmbare boroomi xam-xam yu bari ne fa sëñ Abdou Khadir Kébé ma nga fa sëñ Cheikh Bara Fall sëñ Cheikh Anne sëñ ma Samba Seck sëñ Mbacke Diang professeur ma Samba Gueye colonel Momar Gueye Mamadou Diop Decroix bokk yu baree nga fa daal damay bañ a lim di fàtte waaye bari na ay kàngam yu fa nekk ci di dajale ay waat ak yooyu am na fa benn téere sax boo xam ne daanaka noppi na ñu tudde ko téereb gàggantikaay muy mun jit di dictionnaire bu jëm ci wàllu wolof ay waat yu baree nga ca bokk yaa ngi koy liggéey di jaajëfal ak sëñ Seexuna Lo moom it foofu la nekk sëñ Xaadim Njaay bokk yu baree nga fa tabaarakallah di leen jaajëfal ci waxtaan wi tabaarakallah di jaajëfal bokk yëpp ak bokk yi nuyu si lu ci dëngit ngeen xam ne waajaluñ ko dañ koy wax ni nu ko yëge rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi am na solo lool xam naa lii daa tax rek jataay bi gën a gànjaru ndax jël nañ ñaari kuréel yoo xam ne yépp ñi ngi yëngu ci làkk wi lu mel ne sëñ Abdourahim mi nga xam ne mi ngi jógee ci mbootaayu wax muy waa wax ak xamle ak sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi jógee ci mbootaayu wàllu wolof te mu doon ay mbootaay yoo xam ne sosu rek ak mbootaay yi luñ bari seen jubluwaay benn la
mooy liggéeyal làkk wi, fexe ba suqali réew mi jaare ko ci làkk wi, te it day wane ne nit ñi ñu ngi tàmbalee yeewu ci làkk wi bu baax a baax. xam naa sëñ Abdourahim dana tontu bu laaj yi ñëwee ci Sénégal làkk yu bari yi fi nekk lan moo tax ñu war a tànn wolof ne moom lañu war a jàng, ak yeneen làkk yi tamit ban wàccuwaay la ñu am, dana ñëw ci loolu. léegi njëkk ñuy tëj rek xam naa waxtaan wi am na njëriñ yu bëree bëri yuñ ci mën a jànge, waaye li ci fi ñuy tàmbalee rek ginnaaw ba waxtaan yi ñu fi amal dañuy bëgg nit ñi ci jariñu, mooy ku jóge fii moo xam ñiy seetaan waxtaan wi la wala ñi koy topp ak fu ñu ko mën a toppee ak ñi teew, ñu tàmbalee jàng, fexe ba jokkoo ak sëñ Abdou Lahad wala sëñ Abdourahim, wala sax nga dugg Play Store da nga fa mën a télécharger genn jëfekaay, da nga fa gën a wàccee ak jëfekaay goo xam ne application boo xam ne day jàngale wolof, mi ngi tudd jàng wolof. loolu waa wax ñi sottal nañ ko, nga xam ne bind yi day ñëw, tàggatoo yi di ñëw, ngay jàng di xam, di jàngal sa bopp. bu la neexee nga dugg ci kippaango yi nekk ci WhatsApp di jàng. xam naa dañuy jox sëñ Bass rek njëkk ñu leen di wax programme bu subaa bi nan lay tëdde. ñu jox sëñ Bass Diatara mu jàllale kàdduy cant ak tëj. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi mbokk yi nga xamante ne bi ñoo doon def waxtaan wi, di sëriñ Abdourahim Lay ak sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Ka. ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi, ci ni ñu ko jooxee ak anam giñ ko jooxee. di sant mbokk yépp ci teewaay bi ak teewlu gi, di leen nuyu ci turu kilifa ak barab bi di sëriñ Moustapha Diatara, di leen jottali ay nuyoom ak ay cantam ci yittewoo gi ak yitte gi ngeen def ba teew fi jooxe waxtaan wu am solo wii nii. sëriñ Abdourahim ak sëriñ Cheikh Abdoul Ahad ñoo ngi leen di sant bu baax ci yittewoo gi ak yitte ji, ndax bi barab bi sàkkoo ci ñoom ñu defal leen waxtaan wi, ñi defal waxtaan wi barab bi doonul lu yàgg, waaye ci seen bëgg xam-xam ak ci seen yitte tax nañu nangu ko ñëw jooxe ko ci anam gi ñu ko jooxee. kon sëriñ Moustapha mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. waxtaan wu mel nii nag li tax ñu tànn ko lépp gis nañ ko ci bi waxtaan wi noppee, ndax day loon lu munta ñàkk, ndax dafa mel ni dañoo tàmbali di dëppoo ci ne daal léegi fokk ñu delluwaat ci li ñu moom. loolu nit ñi ñu ngi ciy tàmbali di ko nangu. looloo tax nag dugal waxtaan yu mel nii ci biir programme bi doon lu am solo. waxtaan wu mel nii li tax moo am solo mooy sëriñ Abdourahim ku diglu gaaral gi mu def da nga yëg ne dana ubbi bopp yu baree bari, ndax mbir bu jàngoro amee boo ko bëggee faj fokk nga xamal borom jàngoro ji mu yëg ne am na jàngoro. te gaaral gi sëriñ Abdourahim def loolu da ko cee wane, mooy ku diglu waxtaan wi day mel ni dafa critiquer li fi nekk. critique nag buñ ko waxee ci maanaa bu baax bi mooy li fi nekk nga ràññeetle li baax ak li baaxut, te loolu moom la def. loolu nag lu am solo la, ndax day tax ñu ubbiwaat bopp yi, day tax nit ñi liñ nekkoon ñu taxaw nafaraat ko, xool la ca baax ñu jël ko, lañ ca war a soppi ñu soppi ko. te ci biir waxtaan wi loolu feeñ na ne suñu tëraliinu njàng mi ñu tëral ci wàllu tubaab ak ci wàllu arab lees war a xoolaat la, bu fekkee bëgg nañoo gën a jëm kanam, bu fekkee bëgg nañoo gën a jariñu. te nit ku nekk buy dox jëm ci mbir lu koy jariñ ak luy tax mu jëm kanam loolu la cay wut. te jàpp naa ne li tax ñuy jàng, moo xam ñuy jàng ci wàllu arab la, moo xam ñuy jàng ci wàllu tubaab la, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bëgg a jariñu ak bëgg a jëm kanam moo tax nga koy def.
kon buñ demee ba jëmmi jamono nag ñu xam ne kat li ñuy wut liñ tëralee suñum njàng bëgg a jëm kanam ak bëgg a jariñu moo tax, waaye am na waneen yoon wu ko gën a gaaw te ëpp ko njariñ, yoon woowu nag warees na koo seetaat. te loolu boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne nit ki munta am xam-xam ci lu dul ne da koo jàngee ci làkk bi mu nàmp, loolu ñépp ci d'accord. li des rek mooy nan la ñuy jëmmalee loolu, nan la ñuy fexe ba loolu jëmm. loolu nag yaakaar naa ñi ngi ci yoon wi, ndax ñu mel ni ñoom sëñ Abdourahim ak ñoom sëñ Cheikh Abdoul Ahad mii seen mbooloo yi ñu taxawal mi ngi tàmbalee jur ay meññet, di tàmbalee jur ay njariñ yoo xamante ne bii bu amutoon dañuy nekk ca lañ nekkoon ba léegi rek. ndax bu fekkee dañoo bëgg a tabaxaat tëraliin wi, fokk ñi koy tabaxaat ñu xam ñu am lu ñu proposé, ñu am lu ñu indi, te loolu ñuy indi nag lu ñuy togg lay doon, loo xamante ne bi dañ koy togg ba mu ñor, mu doon xam-xam bu wér boo xamante ne bi na lañ doon jàng doonee xam-xam bu ñu nos bind ko ci ay téere mu leer, li ñu war a indi mu nekk luy wattee li fi nekkoon, moom it dañoo war a doon lu ñu togg ba mu ñor, ba doon loo xamante ne bi buñ ko indee danañ yëg ne kat lii mën naa wattee li fi nekkoon. te loola ñoom ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi ci yoon wi di gëstu ay baatu wolof yi ci fànn gu nekk. loolu mooy jéego bi njëkk. bu ñu fexee ba baat yooyu ñu gëstuwaat ko, nosaat ko, def ko ci ay téere, buñ noppee du ne dañuy jël baat yooyu di ko jàngal nit ñi, waaye li nit ñi soxla ci xam-xam la ñuy jël taalif ci ay téere ci wàll gu mën a doon, baat yooya ñu dimbaliwu kooko ba mën a nos nag njàng mi ci suñuy làkk, ba buñ bëggee jàngal xale bi lislaam ñi mën ko koo jàngal ci anamin wu gaaw, fekk taalifoon nañ téere yi ci anam bu leer. bu ko defee wàll gu nekk rek buñ ci bëggee jàngal xale bi dana fekk gëstu nañ baat ya, taalif nañ ci ay téere, ba buñ ñëwee programme bi buñ ko bëggee soppi da daal di yomb. loolu nag jot na, ndax am na lu fi jot a nekk loo xamante ne bii lu sotti la, loo xam ne luñ mën a tàmbalee la. lii sëñ si Abdou doon junj ci wàllu melokaanu sunu borom yi te ay mag way ko ci wolof, loola misaal la ci ak yeneen yu bari yoo xamante ne bii mi ngi fi. kon li des mooy ñu jël li nga xam ne jot naa sotti ñu dugal ko, la jot a sotti mbooloo yi ci nekk di ci liggéey ñu jàppale leen ci xalaat, ci doole, ci alal, ba liggéey bi gën a mën a gaaw, ba nga xamante ne bii buñ demee bay tabaxaat tëraliin wi, loola dana mën a gaaw. kon loolu li des rek mooy kilifa yi am yëg-yëg bi, donte nag ne ñi ñu jiite moom ci wàllu àdduna ñu bari amuñ ci ñoom ci yaakaar ci ne ñoom danañ am yëg-yëg bi wala dana gaaw a nekk ci ñoom, ngir ña leen yilif te nekk ca bitti di leen jox ay ndigal, di leen jox ay xalaat, xëy na ñooña la ñuy ragal ba tax soppi ko du gaaw a mën a am. waaye nag ci wàllu gii nga xam ne moo féetee biir Touba moom, nga xam ne am na kilifteef gu fi ne, am tëraliinu njàng mu fi ne woo xamante ne bii mel na ni mën nañoo def seen yëfi bopp. jàpp naa ne foofa moom tàmbali fa lu waroon a yomb lay doon, ci bu fekkee am nañ yëg-yëg bi, ñu tàmbalee ko ci suñu jàngukaay yii fi nekk, fexe ba xale bi ñu jàngal ko làkku boppam, xam-xam yi ñuy jàng ci suñu daara yi, lañ ca jot a sotti ñu jël ko dugal ko, la ca jot a sotti ñu encouragé ñi ciy liggéey ba ñu sottal ko. bu ko defee bu ñu noppee ndànk-ndànk danañ daal di mën a am tëralin wu dëppook suñu cosaan ak suñu aada. kon waxtaan wi am na solo lool, ndax ubbi na ay buntu yeena xel yi ba ñu amaat yëg-yëg ci ne kat soppiku jëm ci li ñu moom jot na. loolu rek lu am solo la. kon liñ doon wut ci waxtaan wi yëpp wax dëgg yàlla lépp am nañ ko. kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan sunu borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, te jéego yi ngeen di def ci liggéey bi tamit sunu borom gën leen cee jàppale ba mu gën a gaaw. kon ñoo ngi yemale foofu kàddu gi di santaan ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi sàkku ñu tëj sax, waaye sëñ Abdourahim am na lu mu bëgg a wax rek ci laaj boobu ma doon wax. xam naa ñi fàttale bu subaa jataay bi waxtaan lay doon boo xam ne sëñ Mbàkke Jóob Xudar moo koy amal. mi ngi waxtaane nag kenn ci nit yi tasawuf yi mu doon sufiyanke bu mag di sëñ Ahmad Zarruq, moom la war a waxtaane sëñ Mbàkke Jóob Xudar di ci ànd ak sëñ Seexuna Njaay ibnu Jalaal. kon loolu moo doonoon sémbu suba wi. njëkk ñuy tëj nag sëñ Abdourahim
sànq dama dee ne loolu ma doon laaj da cee bëgg a tontu donte sax ñu ngi sàkku ñu tëj waaye nu mu gën a gaawee rek waaw. waaw xam naa mooy laaj boobu ñu bëri sax dañ koy faral di laaj ñu bëri boo defee waxtaan dañ naan la waaw lu mu doon tànn làkk ci Sénégal war cee jànge lu tax ñu war a tànn wolof te du tànn séeréer wala bambara wala pël loolu sax yu ci ëpp tontu bu gàtt laaj yi tontu mooy réew moo gis ci àdduna réew yi ci àdduna bi yëpp amul benn réew boo xam ne benn làkk moo fa am réew moo ci dem làkk yu bëree bëri la ñu am waaye ndax dañuy am li ñuy wax esprit de dépassement dañuy weesu yenn xalaat yi nii tey jii boo demee France gi ñuy roy ñu bëri dañoo foog ne France benn làkk fa am France boo fa demee français kese amu fa balsacien ma nga fa làkk alt làkk dog làkk doyil maam France ñoo ñu ëpp làkk ci gàttal moo ko doon wax waaye bi ñu demee ba war a développer dañoo gis ne làkk wi gën a not nga xam ne ñu bëri ca réew ma moom la ñuy làkk bu doon suñu réew mi ñu ne wolof ñu jël ko teg ko di ca jàng waaye firiwul ne français kese moo nekk France kon loolu boo demee tamit Chine làkk wi ñuy wax mandarin mooy làkk parce que chinois du làkk mandarin ngay wax mooy làkk bu fa gën a fës moom la ñuy làkk Chine am na ay làkk lu tolloog ay téeméeri làkk ñoo ñu ëpp ay làkk mais biñ bëggee développer dañoo jël langue mandarin nga xam ne moo gën a not ci askan wa ñëpp dégg nañ ko comme ni wolof mel Sénégal nga xam ne séeréer bi dégg na wolof pël bi dégg na wolof bambara bi dégg na wolof loolu nag xéewal la gu yàlla def waaye fii wut na wolof daa gën yi ci des déedéet loolu wax naa ko sànq làkk yi gënantewul waaye dañuy xool làkk yi nga xam ne ñi ëpp ci nit ñi te boo xoolee wolof mën nga ne téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak lu teg dégg nañ ko kon ñu jël wolof jànge ca moo gën a gaaw te dépassé nax xeetu waxin yooyu nga xam ne ñu bëri dañ koy wax kon réew moo dem ci àdduna ci gàttal rek làkk yu bëree fa nekk waaye dañuy tànn wa ca gën a fës di ca jànge xam-xam teewut nax yeneen làkk ya danañ ko jàng ndax pël tey Sénégal juróom-benn làkk moom lañ bind pël ci la bokk dégg nga ko séeréer ci la bokk ak yeneen yoo xam ne yaxal na leen bind na leen maa mën ngaa bind tey ci pël bind ci wolof bind ci séeréer yooyu yëpp mën naa nekk waaye langue wi not nax nga xam ne ñëpp dégg nañ ko wolof la waaw kay. ngir dëggal loolu nga wax ñi bëgg a xeex làkk wolof te bëgg a samp làkk tubaab dañu am ay tubaab yu ñuul yu leen fi nekkal ñoo bëgg a dugal ci boppi nit ñi loolu waaye nit ñi daje gi ñu daje ci wolof di ko waxandoo wolof xeexu ko dogal bu yàlla la yàlla moo may réew mi ñu am jumtuwaay bu ñu waxtaanee te deret tuuruwut am na réew yoo xam ne dañ ko xeex yàlla dimbala wolof ñu koy waxandoo njiitu réew mi bu demoon bu doon wax lu ko ñor dëgg-dëgg bu waxoon tubaab nu mu mën a def wax wolof waaw wolof loolu kenn gawu ko ne na ko def wolof la réew mi yàlla dimbalee ñu am buum guñ mën a jaar ngir àgg ci fañ jëm kon li ci am solo mooy nañ ko jëfandikoo rek te bañ cee gis yeneen gis yooyu ñeneen a ko bëgg a dugal waaw. wér na loolu sax da ci am solo lu gàtt laa ci yokk mat na mooy tey boo seetloo turu jotaay yi turu mbootaay lu mel ne tey nga ne Touba ci kanam Touba ci kanam fi ndoo riir mi li ko may mooy tur bi li mu ko def ci wolof loolu ñu bëri bàyyiwuñ ci xel ndax mairie sax boo nee Touba ñu ne nga ne ca kanam ñëpp dañ koo xam moo tax day jàll waaye tey boo jëlee ci kuréel yi nga xam dañ koo def ci waati arabe wala français misaal rek bu yàggul maa ngi wax waa Rawdu Rayaahin Rawdu Rayaahin mais lan mooy Rawdu Rayaahin ñu bëri xamuñu ko seen téere yi bind itam ñu ngi ko bind ci arabe te tey ñu mënoon koo bind ci wolof ñu bëri xam ko tey boo duggee ci kàggu yi jaay téere seen téere yi ñu ngi fi waaye ñi ko jënd bëriwut te tey buñ ko defoon ci wolof ñëpp dañ koy jënd mën a xam liggéey bi ñu ciy def te boobaa waxuma ne sax benn téere bu ñuy def ci borom xam-xam yu bëri di ko séq waaye at mu ne mën nañ cee def fukki téere wala ñaar fukki téere bu doon ci wolof lañ koy bind moo tax kon loolu wax dëgg yàlla jot na daal. xam naa waaw pour dëggal rek maanaam xam nga li ñuy wax nii kilifa yi xam nañ ko fi ne boo xoolee ci école tubaab bi actuellement nii boo nga demee classe bu njëkk bi ak classe ñaareel bi commencé nañ di appliquer programme bu ñuy wax LPT parce que dañoo dem ba xam ne xale bi mënuñ ko jàngal ci lu dul làkkam biñ commencé appliquer programme boobu gis nañ ne xale yi dañ daa dem ba def ñeenti at duñ mën a liir te léegi biñ defee programme boobu xale bu nekk ñu jàngal ko ca làkk bam nàmpu benn at rek day daal di mën a liir bu gaaw waaye nag la ci metti mooy ba ñuy def loolu jàngal xale bi làkkam taxu koo jóg pour gën a jàngal xale bi français bi nga xam ne moo leen intéressé loolay objectif ba loolu gëneen fiir la looloo ci metti moo tax lu doy waar la loo xam ne ab xeex la ab laaj na waaw ab liggéey la laaj. xam naa waxtaan wi moom ay xaaj yu bari la waroon a doon yoo xam ne dañ ciy gën a yaatal ndax sax jot dañoo karfati lu bëree bëri loo xam ne luñ waroon a laaj la ay tomb yoo xam ne yu ñu waroon a jàll la waaye ni mu xatee
te jël nañ sax lu bëree bëri ci waxtu wi ndax waxtaan waroon naa jeex bu yàgg waaye nii la jot a demee kon ñu ngi leen di jox ndaje ba suba ak jàmm. ok jërë ngeen jëf sëñ Fallou. jërëjëf sëñ Moustapha comme ni nga ko waxee nag ndax ñu ngi doon topp YouTube bi gis nañ ne laaj yu bëri na trop waaye comme niñ xaabal ci waxtu yi daanaka moo tax dañuy far yemale foofu waxtaan ba suba comme ni nga ko waxee rek dañuy leen di fàttali programme suba bi mu tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor tombeek le 5 mai ñuy am thème bu am solo muy la vie et l'œuvre de Ahmad Chorox da kon ab service bu mag ñu ci ànd ak sëñ Mbàkke Jóob Xudar moo ko def ànd ceeg sëñ Cheikh Ndiaye Guédé kon boo ko defee yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel waxtaan bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di profité di sant gàddu tedd yi ñu amoon ndax waxtaan wi gis nañ ni ñu ko doon bàyyi xel bu baax a baax kon war na li seen langue ñor na leen kon ñu ngi leen di ubbil ay perspective ngeen mën ko gën a yaatal ci yeneen yi kon bu ko defee ba suba ak jàmm incha allah kon dañ jox sëñ Basiir mu def ñaan ba suba ak jàmm incha allah doon sëñ Abdoul Ahad bisimilah sëñ Basiir joxaan digga nga def ñaan. Incha allah